jàmbaar laa ne waaw fa laa ne bu bëri na bëggee waa jàmbaar bu baax waaw ay ñoo Petit Lo xam nga ay ñoo Trump gars yi maa leen bëgg bu baax ay ñoo William waaw ay ñoo say jàmbaar yi ñuy jàpp si contact bu baax a baax a baax waaw maa ngi bëgg ñëpp nag waa jàmbaar képp ku nekk jàmbaar kii du ma wax dara ba jour ba bu jour ba na dëggal boppam lu muy wax ni yëpp amul benn sens waa jàmm nga dañuy xaar barki Serigne Touba Mbacke dañuy xaar billahi wallahi taala ah dégguma lu la kii lo waa jàmm gën la bu jour ba lenn laa koy wax na dëggal boppam bu fekkee góor yàlla la bu dëggalee boppam ma daan ko moo daan ko maa ko daan ko bërëm maa ko bu doole xanaa lii mooy avant premier Siteu ak Modou Lo bu neexee ne man la doon parcelle laa dëkk bu ñu ragalee dañuy lekk ak kii Seydina Mohamed kii bu ma tiitee su moom samay mbokk dañ may rey ñu dëgg ñu des waaye Ousseyn waxoon naa la ko ni nga doon def ndaw si bul ma ko def acca maama ziar delloo ziar ba ma sana yàlla julli si yonent bi di sant sama ñaari waajur waaw di bëgg maa fi ak tànkalu yaay xaw ma seen fay ay maama ak tamit kooku doole ay kooku doole maanaam billahi wallahi taala yaa mu yàpp billahi di sant sama papa moo dëgg la mi ngi ne si kaw maa ngi koy sant bu baax laay jaay mi si kaw billahi wallahi xaw ma fay maa fi ak tànkalu rek bu ndaw yi ñooy xaw ma seen fay billahi di sant drago bu baax waaw day sonn sama lamb chaque jour waaw di sant waaw gars yi ma may ko daal ñoom bés billahi ñoom bés ñëpp waaw su ma limee rek danañ juum yow ba nekk nga jàmm gën si kaw mbaaw yaa ngi ci ñaata ko dugal sama premier combat maa nekk jàmbaar rek billahi wax naa ko léegi bi mooy avant premier Modou Lo Siteu dem mu ne fee day kee day dam moom mu dam non déggoo ma ne kii Sirem Mali la wax barke Serigne Bamba di Sirem Mali si démb sax déggoo ma ne kii day xaar wallahi day xaar su bés baa de déggoo ma ne de daal basi góor dëgg koy bay xam nga bés yow déggoo ma ne fi lay bay chaque jour billahi nga tudd ko raw ne bés déggoo ma kii lamb ji xam na la si am mu ñëw ba beneen lamb dina baax loolu am si lamb ji billahi moom Thiès bu jour waa nga dëggal sa bopp wax bu bëri ba amul benn sens maa lay gis ngay wax si média yi di bëri wax bu jour waa nga dëggal sa bopp ma def la lu metti ak kii Serigne Touba Mbacke ma wan ñu xottoo kaw yow doo wax leen koy yéen yi di ma woo ay appel vidéo man loolu daw sama yaram boo mu nga xam loolu yéen waa jàmm ngeen yéen ñoom laa seen équipe bu ma fa demoon kenn du ma fa daan seen équipe laa bu ñu sampoon contact kenn du ma fa daan ñoom ñëpp laay tër li ma wax bëgg mu wax si lamb barke Serigne Bamba laa damay mbayaat man damay mbayaat billahi wallahi taala maa ko mun ala ak retour billahi wallahi taala kon da nga dëkk xaar billahi moo ko teree neex barke alquran damay mbayaat Mbacke moo ko teree neex maama mooy sama bamba yi nii bu ko neexee léegi nga ma jox xaalis mu téye man pare naa boo paree pare naa man pare naa bu yàgg jëndal mu jënd yaay ne toog boo leen pare bu jëlee léegi bamba man yaakaaruma si jaay barke alquran maa ngi ala ak retour kala ma si bëgg la sam billahi wallahi taala damay jàpp kontaan ci yéen incha allah rabi li nga wax ni yëpp na nga dëggal sa bopp ba bés ba dem leen toog acca dem leen toog rek acca dem leen toog maama toogal maama kaay voilà noonu baax na waaw ñoom top 5 lañ dem kii mag moom lamb Tabaski la deret day bari mu koy neex mu koy naqari barke maam Cheikh Ibrahima Fall du ma wàcc lam mais fu ma koy jàpp fur ci li muy nooy dama koy daan maa ko dàq bëri fuuf ku dàq bëri foofu doole foofu fit yàlla na ko yàlla may ndam waaye jërbaatu jagu bi jagaan jagu borom sam ngaa daan maa ngi lay nuyu nga grand saltige kaay Siteu yow mii daa mel ni Siteu mii daf laa bëgg a def Siteu foo def boppam Siteu vrai nuyu naa ginnaaw ma leen sant yàlla jëli seen tur di sant sama ñaari waajur di sant sama yaay bu baax di sant sama yaay bu baax di sant sama pap sama gars yi nga xam ne dañ waaw Seydina Amadou ku mel ne ñoom Gerte ñoom Baaraam ñoom Fallou ay ñoom Taba ñoom Ahmed wa Igil waa Daaru Salaam ñëpp maa leen sant di leen gërëm waaw di sant tamit sama waa Igil daara ji te ku ne xam ne daara boo fa nekk da ngay jàng bu dee waaw combat man pour combat arène mu ngi nii mais moom da nga naan ko moom ba xam arène la def ci wax ba xam arène la moom ba xam loolu ndax sa ñaari combat arène la ñaari combat yi fii laa ko bëri daan fii laa bëri daan xam nga moom lan laay koy seet ak moom tiw la day tëdd rek
Tiwo day tëdd Tiwo mi ndox mi jaar Tiwo day tëdd rek noo def mu tëdd kii xam nga moo booleeg moom jóge dëkk ba góor bi bay doog a ñëw bëgg a bëree ma booleeg moom maa kii lam booleelu damaa góob bay doog a ñëw barke maam Seera Fall li ma la wax dafa leer kii maa moom fu ma koy jàppul fu mu nooy Sawru Fall léeg-léeg waaw di sant Sawru Fall ak Baye Bare Jon di sant waa di jaale suñu mbokki tiléer yi waa terkat yi dafa am suñu benn bu génn àdduna fan yi quoi mu dëgg Ngoy Aliou Sylla muy Daouda Diagne yàlla na ko yàlla yërëm te xaral ko àjjana kii sequma moom wax kii leen nee na combat bi fii la ko bëri mbapat la arrêt ku nga xam ne balaa ngaa jàpp kuy day taxante dama ne nga xool ma waaye man la si taw papa yaa nga piccam dox baa ngi nii mën na soogu mën na lappi laa fi tooy du ko teree maa si booy nee naa la yow yaa may téye booy si nga li nekk sa xol bi su ma la jàppee ba alxuraan say mbokk yërëm nga waaw dis waaw Frank de waaw dis Babacar Mbaga mu Kabirou di woo po yëpp waaw di woo waa Touba barke alxuraan chaque lamb dañuy waaw di leen bëgg dinañ ko wax ne kii nii jarul ñuy kii nii benn jiw la barke alxuraan musuma wax si lamb kii damay wax kii su ma ko dóorul laa la wax xoolal ba tafi jeex du ma ko daan doo ko daan xaw ma dóor ko ba tafi jeex tafi jeex ma doo ko jàpp daan c'est compris tafi bu acca léegi nag joxante rendez-vous rek non non bëgg mu gàtt waaw bu loolu jeexee maa ngi woo sama mbokku Baol Baol yëpp di woo ku ci mel ni sama mag grand frère ñu bàgg mu jëlee maay bi am ba ma Milano daa ba saa ñu doon waa di woo Gagny production mu jëlee maay bi Modou Diouf borom États-Unis sama gars yi nekk Kaolack maa ngi lay sant. bul ko ñu ne affaire yi def ko ndànk bul ko waaw dem leen toog damay woote waaw di woo waa Géejawaay gi yëpp di woo waa Pikine fii sama tool maam la waaw di woo ñëpp parce que alxuraan di leen wax ne na xoolal dara le deux maa nga fa am. dañu day tey waaw volontaire loo def ko kaay yi lay def ah nee nga jóg yow sëtt na man maay seen DC bandi man maay demal toog rek man dama dul bandi loolu sama laay bëral la ku ma war a bëral mu ngi fi toog kii benn fax la rek non loolu nga mu ngi fi toog bu tàppatul sax kuy bëreeg man moo la damay defare dama ja naa ni pare naa dëkk gaan Kër Massar ñu ko ñëpp génn jàppale buñ ma jàppale dinaa nekk champion mais buñ ma jàppale waa dalaa loolu jàppale Kër Massar laa jógee lépp lu ma di may def dama koy def billaay wallaay taalaay damay bëri damay fay damay daan am na solo kon na ko gars yi jàppale sa waa ji yow bëgg fat ziar naa waaw maa ngi lay fay waaw bismillah alhamdulilah gannaaw ba ma sant yàlla jóge si yéen di sant sama ñaari way bi waa kii mi ngi wax rek waaw waxam moo bari nee na bali yëpp waaye bali yëpp laay bëgg kii du bandi xaayu ay moment lay àndal man jàmbaar la kii bi rek si ginnaaw tiset bi saalu waa amul waa ñu neex la ñuy def dañuy ségager parce que Serigne Fallou Mbacké waaye kii aw ma lu may wax ak moom le jour si na ñëw dëggal boppam laa mujj di yàgg waaw mu ngi wax nag man nga amal combat dama bëgg nga xool ma tekki sa verre yi nga xool ma bu baax dama bëgg nga tekki sa verre yi nan ngay xam nañ li may wax te nan ngay daw laa ko dama bëgg nga xool ma bu baax dara la may naan tey su ma la yabul tous lamb ji lamb bali la nga combat bu yegg fa bali la nga bali yëpp laay bëgg lamb bali dinaa leen terminé benn fa jaar parce que Allah di fallu booy bu ñu ñëw Malika lañ jaar yàlla bu ma am ndam booy bu ñu ñëw Malika lañ jaar parce que leeru alxuraan laa déggoolu ma la sama booy ñëw ñu ngi terminé les bali bi ñuy woote ñu ngi si ñoom nañ taxaw foofu xaar ma maa ngi ñëw bay man kese maa ànd non yow leen bëri si rek lañ leen laaj yéen xeexloo wuñu leen ci mbedd xulooloo wuñu leen dañ leen a fay ngir ngeen bëre kaay leen bëre ci géew bi ku daan ñibbi amul combat dañ la am bagi yàlla yal nañu yàlla defal tam dir waaye yow yaa ngi ci yàlla ko kii dama koy ne man li may sama premier combat waaw di ngeen igri Malika mbooloo di woo waa Malika mbooloo yëpp waaw di woo waa Malika yëpp ñu ñëw jàpp si combat bi waaw di woo sama turandoo Fatfat mu ñëw jàpp si combat bi aajo Fatfat booy aw ma lu may wax acca bébé tàggu xam nga maa nga dégg ay muy woote kii daa am na ma war a wax moom muy naan góor du yërëm góor góor boo ko yërëm day fekk mu yërëm toll fi nga war a yërëmee ku jàpp sa morom yéen ku jàpp sa morom loxo ci sa puudar liis man Kër Massar is bala deux xanaa si xoolu ma la lamb ji
waaw mënu ma wax lu bëri quoi sooy woote da ngay juum waaw da ngay tënk mais maa ngi ñaanal ñu nekk si kaso bi ko waaw maa ngi leen di ziare ñoom ñëpp moom démb la gaan billaay walaay sama 4 combat fekkee wu ko billaay walaay toog leen ngir yàlla Bébé Liss gaay Ada c'est bon loolu neex na mu ne kii mooy Ada Fass ayo booy yëbu ana booy yëbu mbër toog leen waay toog leen ah yi ngeen di def waar bi suufee na leen bëri Ada Fass Ada lébu taxawal Ada taxaw leen ma soxla saa ngir yàlla dimbali leen ñu mbëri yéen des fois li ngay bëgg ay daan yéen a koy yëpp seen bopp dañ leen moo ngir signature woo ñoom ngir xeex dimbali leen ñu ngir yàlla ah déet waay léegi jaar naa ban équipe nga jógee yow foo jógee. ñun tam ñooy boole la jógee déglu bi la waaw ok ah ziar naa delloo ziar di sant ñi fi nekk di sant ñi fi nekk yëpp ak booy sama ginnaaw booy yëpp seen fas seen takk waaw téye ko man lu ma wax ni dama ko def naan tey dama leen a fay aller retour te dama leen a fay am retour kii amul lu ma koy wax nee naa ko guddi du maye sooy tant que digaloo si suuf su ma la jàppee dama lay zembale comme say mala maa la gën a dof lan mooy ko di voilà nante xam nga ko nante yi nekk Alaya. maa xamul luy ko di. ah mooy loolu kii balaa jubbo laa seetal moom bu demee nante yi nekk Alaya am dañ ko koy wax. da ngeen di laal ko di. voilà maa ko si gën a bon fuuf nante yi daw sama ginnaaw. mais yow est-ce que doo ko demoon di bëri bés ba moo gën. man xam naa lépp maa ko gën a xam lu bon. xam lu bon waaye aada. maa ngi foo dëkk yow. yëppal laa dëkk si digg ñàkk ko mu soos ñu ñëw la. voilà. maa ngi ñaata combat. li ma sama premier combat. ay boy yi gaaluwaale laa wax bu ñu génnee fii duñ ñibbi. am ku lay gaaluwaale. dox fu boy yi gaaluwaale di tegle ay ñaari jiin. maa leen gën a dox bu ñu génnee duñ ñibbi. bu ngeen génnee ñibbi de police yaa ngi baax na. sa waay kii li mu la naral kii ay côté lu ne wax na ko man xaw ma sax luy côté. waaw lamb yi mënu sax wax lamb yi mënu sax wax wala alquran karim billahi wallahi tallahi lamb yi kii wala sa am teg bané yow da ci ñaata ay bané ñu lo sax bon mo gëna ma bané ñu ma dara waaye ñu ndam sa kaw nag waaw wo maa ngi ko ñëpp ci kaw nag waa déen waa kër si mbir tëjee dërëm doon maa ngi door waaw maa ngi woon ñëpp yow yaa ngi ci ñaata combat. waaw ñoo sama borom sori jaajëf léegi kon kontaan naa ci yéen ñaar ak aada ba beneen yoon incha allah ba le deux lamb ji daa am lu ci rax waaw lamb ji am na gaaruwaale am na defante dox nii dem gauche dem droite ñëwaat ci digg bi doxoñ dem loolu xaw nga am entraînement bu doy waaw masa waaw man na ko gars yi man nga ko yaa ko mokkal nga ko taxawal Aliou Jambar maa ngi lay ziar. ginnaaw ma sant yàlla jërëjëf sant suñu ñaari waajur ñu sant tudd Grand Yoff bi yëpp leen wax ne nag am nañu naqar waaw di ñaanal prière mu jóge yàlla ko dem fu muy dem yàlla ko gën a fu mu jóge di ko ñaanal di ñaanal Albarka Kayre yéen ak lu lamb yéen ñëpp laay annoncé lii Albarka Kayre Baye jàmbaar la man fekk naa ko foofu mais Baye dafa sonn war na alxuraani karim la de guerre fa la ko fekk man fekk naa leen foofu mais Baye ni nga ko jàppale te yàlla tax loolu nag daa amoon lu may wax kii nag moom c'est que man moom bëree quoi dama koy noq
barki Serigne Touba Mbacke dafa am nokk billaay wallaay tàngaay xola yow affaire yii nii sax ñoo tax moo tax xola boy ngay am ngay wax mais maa tege boo na alxuraan yi kat nokk la bala am ya mais yow kii day sa doom wala day sa rakk ba ngay wax maanaam kii xamul na la sama fils la kii sama fils la man gannaaw laa dëkk de dara bu tuuri moom la dara boobu tuuri damay bañ ba xëy dee déggoo li ma wax de yow kii nii daw làqu la ne ay daw làqu yu bon ñoo fi nekk di dagg seen yaram. yow yaa ngi ci ñaata combat. bi mooy sama première sortie di si woo Grand Yoff di si woo Formose Mendy l'international maa lay woo nga jàpp si bolo gi Ousmane Sarr l'international maa lay woo nga jàpp si bolo gi King Saliou. waaye li mu wax yow mii góor yaa dina métti ci yow. waaw day dagg yaram ak di wax waaw maa ngi nuyu ñu yëpp di nuyu sama yaay di nuyu sama papa ginnaaw bi ma jëlee si am di nuyu ñëpp arrondissement Thiou di nuyu baax na di nuyu sama waa équipe nag bu baax a baax a baax ba ñoom ñooy sonn suñu chaque jour kontaan yi lu ne day ñoom mbës ñoom Paris saa yoo xam ne di nuyu tànk yi ma àndal ak ñoom Fallou ñoom moom maa ngi nekk équipe jàmm gën si tànk di leen nuyu bu baax a baax a baax a baax nuyu sama waa koñ di ma sama troisième combat benn victoire benn défaite te bi ma may defaat ñaar mais sa waay moom dégg nga li mu wax na dama lay duma la wax billahi wallahi wa taalaahi ay supporteram lay bëggal moo tax mu nekk fi di wax ay supporteram instant yi nii ñoom la dugg kontaan billahi wallahi taala mais kii nii li wax ji muy wax nii moom la am ci combat bi parce que ala gis alum ba wallahi billahi wallahi taala dana wax ne am dox alors lamb lu jëm amul dem leen toog masa masa ne Goliath ngir yàlla demal toog Goliath Kaadu Baye Dame Diop maa ngi koy yéen bu baax di ko wax mu jàpp si liggéey yaa ngi dégg béréb bu ne di woo Thiatou Ndaraar ma di ko wax mu waaw mooy loolu noonu yaa ma gën a xam di woo sama waa koñ bu baax di woo waa Daaru Salaam waa Sidi Aliou Sow waaw waa Pasteur. jaajëf bëgg dem leen toog. waaw maa ngi woo Fouta production ak Ousmane Ciss Diasner dañ ma jàppale si boole gi bàyyi wala ñu dem. jaajëf Aliou aywa Aliou Alpha Kër fi ngeen wax. non xam naa loolu mais bon placement bi moom normal quoi mooy solution Alpha gars yi Alpha ma sama sa waay voilà merci beaucoup ma kuma gars yi Alpha taxawal wuyu Alpha taxawal waaw Alpha ziar naa delloo ziar bu baax auzu billahi mina seytaane rajim yàlla ni yàlla musal si cata bi làmmiñ seytaane yàlla ni yàlla musal si làmmiñ ak cata adi booy bi moom lu ma koy wax amaana bëriwul làmb moo ñu boole benn cër laa lay jox mooy moom a njëkk a jiitu si làmb cër boobu loolu laa ko mën a jox mais à part bu desee sunu làmb booy bii nii laa la waatal booy bii bu la doyee mu xam ne daa am làmb te loolu laa làmb mu nga yoroon aw mooy wax Alpha yaa ci ñaata ko mooy sama premier combat nekk nga Grand Dakar mbooloo waaw ok kooku Alpha Kër aywa boy sa di wax bismillah ina wa gannaaw bu ñu sant yàlla di julli si yeneen tamit di sant suñu ñaanu waajur di wax jërëjëf borom Touba jaarama sax Amadou Bamba Xaadimu Rasuul waaye kii kat laa fekk ak moom kii maanaam leen laa fekk ak moom lu mu taxaw digal boppam rek kii ki maanaam moo ko dugal si lamb ji parce que Allah ji faalu kii bokk si moo ko dugal si lamb ji te maa ko mun aller ak retour ki si taxawee du yàgg kii leen laa fekk ak moom waaw parce que Allah ji faalu bi mooy sa ñaata waaye bi mooy sama
ba troisième combat waaye doo war benn defet ci maam moom boo ko ñu yoon yow ci ba nekk feere xam nga gisal laa nekk waaw ki leen nekk moom yooyu moom barki Alaaji Fall yooyu toj nag attaqué jàpp ngeen jaajëf léegi loolu di wax sponsor bi waaw sponsor ñoo koy sant waa di nuyu samay mbokk séeréer man séeréer laa lu xalaa laa séeréer mooy ko yàgg na ku may fa nekkee gën am maa fa am ko doon am maa fa ñu am doole di la wax ne ak kii papa yaa naan nii nan jaafu na fula na kala baax boo bandi boobu sax di la wax ne ama jabar ama doom amu leen ma xaaral mu doon mu sama borom mu neex maa la koy yàq man ba ma lay génn sax commissaire laa ñëw boy ma maa la ko doon dugal si lamb kon maa fa man bay ñëw sax commissaire laa ñëw yow doo ma dara boy mu ko dégg jàng tam laa laa juróo yëppal mu ko dégg jàng tam laa juróo yëppal ma su ma demee kaari ñoom man fal fu am bi daal kii lu may wax nii man doy doo sama yaram waaw amaana tey maa ngi naan waaye tey samay morom yëpp tey yomb si kii gis nga kii xooluma ko si ay nattuma ko si ay natteewuma ko si dara kuy taxali ay ponkal yiy taw kuy taxali ay ponkal yiy taw ngay wanal may fol di la taw ngay taw di dugg sa ay kaw ma lay loxo simple ndaaw lu may wax nii ay signature lay taxaw di ko wax bu doon ci mbedd bi la maa ngi gërëm ñëpp maa ngi woo ñoom Xayra Seck ñoom Lagos ñoom Pape Abdou ñoom Pape Ndoye xam nga ñoom Pape Assane Gueye xam nga bu Serigne Ba maa ngi woo ñëpp Bati Diouf Ba Sow Awa Diouf maa ngi woo ñëpp Assane Daal Ndiakhate xam nga di ñaanal Thiatou Fass xam nga di ñaanal Thiatou Fass encore di ñaanal Thiatou Fass yàlla na ko yàlla may ndam bu jour ba xam ne ay dëmm ñooy ñëpp booy bi ba may ñëw tey commissaire police moo génn ñëw mu xam ma ne ma wàññil sa booy yi dégg nga ko bu jour la mu ñëw mu xam ne maa ko gën a maa ko gën a doon waxa maa ko gën a dëgër bopp maa ko gën a doon taat damay bàyyi loo mi nga rab yow. merci jërëjëf man may sax maanaam yéen kii Alaaji Fall di jox sama bopp ci lamb pour naa ko maa ko doon maa gën a gën a dara ki doon nekk bu dem naa dal naa ko def final ak dem final laaj wax damay sang maa ngi waa yëmbal waa avec naa maa ngi woo si lamb bi man doomu yëmbal laa ki laa la wax barki Alaaji Fall maa ngi maa ngi doon ngeen bëri voilà jeex na merci mbër merci Alpha kontaan ci yow am jaajëf am na ko ñun dama koy wax ñu quoi mais demal bi sax dama jox cër mais dama koy wan ne man bu baax yàlla na yàlla may def wala na koy la wala am na solo loo koy wax jaar naa bismillahi rahmani rahim ginnaaw bi sant yàlla jëm seen bi di sant suñu waajur di sant jàmbaar yi ma àndal bu baax waa jàmm gën waa Fora waa Mbatal fi yàlla ko man du weesu seen kéem combat kii maa moom yoonu lamb ñaata victoire nga indi nga ñaari yére ba boo defee benn victoire benn kii maa moom yoonu lamb am na solo léegi ba bés ba la deux inshallah kontaan naa non lamb bi lamb yoon la billah lamb borom sore bi ñoom am na ma fi encore maa ngi nga yow baax a baax lamb mool lamb bi lamb mool na kii du numéro baax am na lamb nag voilà wuyu ma am na lamb baax a baax ba bés ba bés jërëjëf ba bés masa waaw boy na dee leen ko dal dee leen ko dal jaajëf aywa fils de Rome viens ici.
taxawal ne kaay fils de Rone arrière fils de Rone kaay arrière xam naa da ngay wane na say cuisse derrière baax na quoi moo tax ngay wàcc moom acca nuyu naa la waaw nuyu naa la continue fay na ndax ginnaaw bañ sant yàlla di sant suñu ñaari waajur di nuyu suñu Papa Rone sant Papa Rone bu baax a baax a baax non non Arona Bangoura donc mooy sama papa doo wax ma la mën a ko wax jox ko mu wax li ma koy tontu ah xam nga wàcce boo ko defee moom boo wàccee bëgg a wax continue rek xaw ma acca nuyu naa la waaw sant maa lay fay waaw ginnaaw moo sant yàlla ñu sama ñaari waajur di fi ngay gaa yow waaw ma fi awaan bi ngay imposé ma koy ñaan yàlla ndam ak ñu jaar fa waaw ñun ñëpp bi moo sa ñaata combat deuxième combat premier combat dama ñàkk quoi waaw man combat bi est-ce que boo war a ñàkk non ko bàyyi ñoom war moo ñàkk bi laay war moo mais sa waay de wàcc na léegi ma ne ko waxal mu mel ni daa xaw a kii waaw yow kii ne du dërëm wàcc mu wàcc fi yéeg mënul bëre dama koy jàngal bëre man bi laa nekk igri Fass laa nekk igri Fass Dakar waaw te ñoom soose waaw si ñoom soose dama koy jàngal bëre ni mu toll nii ni mu toll xaajuma laa bay yéem yéemuma sax bilaay walaay yéem kon le deux daal di nga ko jàngal bëri dama koy jàngal bëre am na solo ba le deux semaine yàlla nañ ko fekk rek foofu sa waay acca léegi mën ngaa ñëw non booy moom lu la ko moom bëriwul quoi leen laa la xamal mën naa wut quoi te leen rek laa la xamal quoi boo ñëwee fekk ma duma la boo bëree ma daan la maa la mën naa la ko doole parce que boo yooyu noonu nag ngay lebal ñu wax ni saa di ko seen bi wala maa ngi ëpp crédit li ngay wér maa la sama compte muy nekk lu fa nekk nekk sa compte maa la maa ëpp doole temps boobu ngay am di ma wax dama entraîné dama am laa ma ñu fi nga teg du fo nee na daf lay jàngal bëri laa ma ñu fi nga teg noonu nee na da lay jàngal bëri waaw kii bu waxee loolu moo si tontu doo ko ton non moo si tontu waaw bis ba nga koy ton li ma koy dëgg la bu bëree ma jàng bu xeexee ma duma ko acca tàggatoo fu mu nekk ma fekk ko tàggatoo waaw waaw lan nag damay sant de ah déet sant gi nag de su ko fi yaatal nit ba sant de non dañ koy tënk nag dañoo ne ci temps police yaa ngi nii taxaw lii heure la ma ne réew mi daa amul woon heure la ñuy doxee non dina woote mais tënk ko rek waaw da nga koy tënk waaw li sama Papa Rone di ko woo bu baax a baax di woo monsieur le maire Mbaye Sène Ngagne Diop Cheikh Diop Simi di leen woo di woo daana ñaa quoi kooku sama waay la ba fii nekk fu ma doon dem mooy tàlla doom yóbbu ma si dara tey mi ngi tukki na foofu yàlla mu gënal fépp woo di woo Baye Modou borom FBI koo looy sama waay la dama noonu lu nekk di woo Kumista bu waari ak Père Ousmane Diop dana di leen woo di woo Thiaroye waa zone 5 zone 9 Diamaguène Thiaroye laa dëkk Thiaroye Gare waaw da koy doon fii da doon Thiaroye maa mën maa bu doole waaw acca yow ma wooteel la booy yaa ngi bëgg a dugal beneen problème nag yow tamit lii day indi problème rek su ma fi naree ne di lim ay feuilles nii day metti kii kan la monsieur Abdou Aziz Nan Guèye ah maire de Fass Ouakam ok ak kan monsieur lan waay booy xam nga tamit ñu leen di bindal ah ma dëgg ak nan Issa Ndoye Lamine Ndoye Babacar Kousal Babacar jaajëf Thiat kaay bien ici Thiat kaay taxaw nii Bouba ani Bouba waa Bouba ngi noonu Bouba moom ay caraxam la maye Bouba ak Thiatou Fass mooy combat social le 2 aywa jaajëf kaay leen taxaw nii signature bi xalaat naa tey bu ko Bamba Milano defoon tikoy 1000 francs sax day jar ndax booy dañoo war mbooloo kaay Bouba viens ici voilà déggal supporter yi booy rafetal leen wax Bouba jàkkaaroon day Bouba taaru jàkkaaroon wax day rafet Bouba jëf na ko toppal
xool leen caméra yi parce que nag yéenay bëre journée wu spécial bi le 2 novembre incha allahu rabbi yàlla nañ ko fekkee de tal ko Bouba maa ngi lay nuyu di lay ziar. gannaaw ba ma sant yàlla julli ci yéen di sant waa Yombal fu ma jógee waaw di sant gars yi nag yëpp waaw mais gars yi waaw solo gars bi mais bu bees bi waaw bu bees tàkk bi waaw moom la demee nag amul wax quoi wax bu bëri dañu war ci combat bi xam nañ ko ñun jëm rek jarul wax aywa kooku mooy Bouba aywa. bisimilah jërëjëf borom Touba jërëjëf borom Touba jaaraama maam Saliou Mbacke sama yaakaar tey ëllëg. combat bi de xalaat xam naa nga bëre ba nii di nuyu sama yaay bu baax di santaat sama yaay bu baax di ñaanal sama papa fu mu tëdd gënal ma fu mu jógee waaw ñu ngi ñaanal nag suñu mbokku mbër bi fu jógee muy Fourier waaw mu nekkoon champion boo xam te ni borom baax la fu mu la fekk da la jox sa wàccuwaay ñu koy ñaanal fu mu jóg yàlla na ko gënal fu mu jógee waaw di ko jaala waa grand yëpp di ko jaala monco làmb yëpp di nuyu ñu ma àndal ma fi bettale ñi baaxar ñii ne barke maam Cheikh Fall da du ma leen rusloo waa bentale daa waa de waa bentale man fa laa dëkk Fass a entraîné écurie Fass Ndakaaru laa nekk foofu laa nekk mais bentale laay jóge ñooñu ñoo tax may reyante te ñii nii rëbbi na laasana kii sol ma si bentale toppe lëm bi waagu ñaay sar-sara foofu yëpp asalam bi ñëpp caar faa la ñuy toog ñooñu des dagoo ma de dootuñu ruus si àdduna ndax daa am fu ma teg sama bët loolu laa ma koy kii ni may xoolee garaaw na de dagoo ma de kii da yaa ngi wax mu ngi lay xool rek kii dafa yéem parce que daa jël xale boo xam te ni maanaam daa jël làmb ba pare mais xamul lu mu jël xam nga olof Njaay daa faral di wax naan mbottu mbooy xaar ko sa taatu ndaa la yàgg day naan si Bouba da ngay naan si te boo naan see gis musiba waaw bu ñëwee du naan déggoo ma de bu ñëwee ma këpp lépp lu mu yor daa maa soxla benn ni ñoo ma leen di yàqam ma yoroo koy waru ma parce que maam Cheikh Fall kii du ma ak moom ci ñaata combat lii mooy sama 8e combat 7 victoire benn défaite 6 victoire benn défaite waaw 7 combat la am ñii combat la de Bamba Milano yow mii Bouba kaay Bouba nag daa mel ni moom côté gauche bi daal la fekk man daal naa la fekk rek sa waay de lii mu wax nii décision bii mu jël ak li mu wax waa Bentale waa Fass ak waa ñaar Tale nee na mbottum mbooy nga di nga naan si te boo naan see doo naan. waaw laa ngi nii jarul wax bu bëri. daa war a wax kii kooku moom wax nga la ngaa ko moom bu ma ko mën a daan ko parce que ay courant yu kawe wallaay yow li jëm bi ma la sax te dina sax ba xalaat la parce que leeru alquran yaa ngi ñaata combat bu baax. ñu ngi sama 8e combat waaw 8e combat yaa ngi ñaata victoire. maa ngi 5 victoire 2 défaites benn match nul. seen palmarès yi neexoon na kii si Touba defar la jóge dama koy waaye di loo waat kii mënu maa téye kii dafa jël xale bu soxla man fu ma teg sama bët du fii sax kii xooluma fi nit si lamb ji man daa fu ma teg sama bët dañ ma yónni yàqam bi ma moom nag daa sibul ñàkk a sib moo la dugal si lamb ji ñàkk a comprendre déggoo ma de neewoon naa say morom du may déglu rek billaay dina seetee xale barke alquran bu baax da may déglu maa koy yow yàq yi sax mënul rëy moom ba léegi xool ko lawet sa combat laa bëri combat bu ma daan ñoo daf fenk la ay moromam fii lañ taxawoon mën na leen bu du nopp bu doon tax a dégg kon du dóor mbaam xamuñu lu may wax moom nag na xam na man xeeru laasana laa moom bu dalee sama kaw gaañu ma dalee ci kawam mu gaañ tappi ko loo leen koy wax ak King Boisson bi leen di mu leen sponsorisé King Boisson dinañ ci ñëw bu baax mais Bouba bii nii Bouba daa am lu ma koy dénk mu yóbbaale ko bu demee këram mu waxtaan ko ay mbokkam combat bi demi-finale la waaw demi-finale la ñu bëre daa am ku ma war a bëreel moom maa ngi dégg nag Bouba bu mag bi ne fi di mberere yi wax di rëy làmb ji dinaa ko ñaan ne de le 3 suñu combat taxaw ok nga lay wax King Boisson ak Catholique King Boisson ñu ngi leen di sant bu baax parce que tamit ñun làmb lañ am te ay xale lañ ci lañ ñaan yàlla tekki teral suñuy waajur te suñu ñëwee nag di jàppale làmb dañ leen di sant leen gërëm surtout ñun mbëri nga xam ne ay mbëri ndaw daa bëgg a dem si kanam bu ma lay wax sponsor bi
waaw mooy loolu ñoom suñu bëgg a yegg xam nga yaa ngi koy yàlla yóbbal mooy loolu waaw léegi taxaw leen di présenter seen drapeau drapeau Mass Parara waaw yow itam Mass Parara ji de xamat na ko leeral waaw di profité di ko tënk rek di njëkk si laaj teemat si nga xam ne moom laa fi àndal tey mu indi ko fii laaj teemat di sant sama grand alaaji ñoom Sénégal di sant sama yaay biisu grand commune xam nga di ñaanal sama papa per keus mi ngi si jeel di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm mu génn jàmm moom benn bépp doomu Bentali bu fa nekk rek man maa lay ñaanal nga génn fa di sant di woo waa Bentali ñaar na li Grand Dakar di woo autorité yi ñu ñëw jàppale ma Lamine liy toog sama ginnaaw barki sëñ Bamba buñ ma jàppalee xajul ci stade bi waaw di woo nag képp kuy doomu Bentali di woo Pa Laay Ibrahima Buguma xam nga di woo lëm bi waagu ñaay asalem di woo képp koo xam ne doomu Bentali nga rek ak Fass maa la woo si lamb am na solo yow ñooy woote mu gaaw damay sant waa doon bara xam nga waaye yombal moo loolu bu am combat yàlla na yàlla may ndam xam nga di ñaanal sama soxna nag bu baax ma li def yàlla na ko yàlla may combat quoi ay gën a arba bi doon la yàlla na yàlla may ndam ñaar am ko gërëm yàlla may ko ndam laay yàlla may ko ndam ñaar imposé yàlla may ko ndam ci moom moom bu ko do gis nga taxaw ko gën ko dem rek man loolu laa daa bëgg du ma une minute sama drapeau Mass Parara la ñuy bëri Mass yar na waaw bu baax ñu leen si aar wax ginnaaw ban sant yàlla ñu si yoon tamit sant suñu ñaari waajur di ñaanal prière fi mu dem ko ko fi jugee di ko gërëm di woo nag samay nit bu baax a baax a baax ku si mel ni waa Souley Gaynde ah Souley nag imposé lay bëri ani imposé mbokk imposé ne moom bakkanam mi xamul nu tudd sax comme lii mooy bolokaas bi mbay di fay ba mbay dégg naa bolokaas mbay di fay Mbaye Dieye Faye muy nuyu Baye Demba ndi sama waa ji Baye Demba 5-5 waaju baax maa ngi koy bëgg bu baax di ko ñaanal jàmm di nuyu waa 5-5 waa Medina bi yëpp maa ngi nuyu waa Fass Colobane Gueule Tapée Rebeuss Niayes Thioker Dakar Plateau foofu sama gox la sama secteur la mais di nuyu tamit ak waa Bawol ndax man doomu Bawol la waaw maa ngi leen di nuyu ñaari champion ñaari mbër yu mag combat bu mag le 2 novembre ak Bamba Milano fii ci arène nationale diggante ki nga xam ne nii moom mooy xale bi ñuy wax Souley Gaynde nekk à gauche ak ki nga xam ne moom mooy imposé nekk à droite boo leen xoolee nag buñ taxawee ki nga xam ne mooy imposé moo xaw a sut waaye Souley itam daa mel ni tolluwaayam arrangé na ko mu nekk combat boo xam ne ñi xalaat naa buñ dankalikoo buñ bëree buñ tàqalikoo bu keroogee Bamba yow mi nabi bu keroogee da nga gis lu doy waar nabi diaspora maa ngi lay bëggee xale bu yaru te mën a photo te mën a film ak nabi maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax moom daa yàgg a yaru ndeysaan kaay waaye maa ngi bëgg sama waajee tuddati Cheikh Omar moom dama koy fàtte am nañu siis ci ginnaaw ñu tey siis Zal borom li TV Zal le grand technicien muy nuyu Lamine Seck di ko ñaanal jàmm si maman suñu jabar bi ñaaw jooju man lay bëgg di la ñaanal jàmm ak foo mën a ne Souley taxaw leen rek bu leen laal di ay coup yéen kay taxaw leen wax ak gars yi rek public bi déglu leen ziar naa ginnaaw ma sant yàlla julli si yonent bi di sant sama ñaari waajur waaw ñu ngi leen di teew ñëpp waaw di jiital leen maanaam naqar bi tar waa am lamb muy Fourrière waaw yàlla na ko yàlla yërëm te xare ko àjjana maanaam fi mu jëm yàlla ko gënal fi mu jógee si barke Seydina Mohamed yàlla na ko yàlla jégal ay bàkkaaram voilà di ñaanal ñëpp jàmm di bëggee sama boy yi ma fi àndal yëpp
booy jàmm gën ñu ngi nële waaw mafia weñ bi dëgër teg ay daw rek xaay rek ñor xaay di ñor mbaa tàgg wadda am na nice sa fantaan lépp day daw rek dañuy këf rek ñor këf la ñoqali ah di ngeen di këf yéen a ko moom déggoo lu ma la wax ñoo ko fa am mooy këf daal këfal loo moom rek déggoo lu ma la wax maa fa am kon baax na waaw këfal loo attanit nag ndax boo këfee lu dis mën nga def doo mën a jàll aywa imposé kii ne day këf nuyu naa la nuyu garaaw bi sant yàlla di jël suñu ñaari waajuram di sant sama sëriñ sëñ Bakar Mbacke mu kabaroo borom Daaru Salaam ak gaaw bi waaw di nuyu waa Ndar gi ma juddoo waaw man sëtu maam Kumba Bang sëtu maam Kumba Bang maam Kumba Bang waaw bi ma nekk raboo ca Ndar waaw ñoo dem di bëggee waa Ndar gi yëpp waa Pikine Angaltal di bëggee waa Ndar di bëggee waa Wakaam waa Volcan Wakaam waaw Wakaam di nuyu sama maam Mamadou Yaata waaw di bëggee rami rek laa nuyu nuyu nit waaw di bëggee maam Mamadou Yaata bu baax a baax di sant waa Wakaam bu baax a baax di nuyu Baye di nuyu Baye Caaray Baye borom Caaray ñu ngi nuyu bu baax waaw ñu ngi nuyu bu baax waaw di nuyu maam Ngeesa tamit amul benn problème ñu ngi nuyu waa Wakaam bu baax waa Ndar waa Casamance Mali Fara Fakaw Medina Soie si yow su dee kaay xaar leen tuuti ma am lu ma def parce que fii faw am lu fi am du mën a ñàkk kaay way faw ñu am lu ñu laal parce que dégg naa fi ay maam Kumba Bang te boo nee maam Kumba Bang di nga dem Kole di nga dem Woka mën ngaa dem ba Kole waa sax ca Mami Wata fu ni ku jangalando pertel mbay marundoy suy gune diyo lay angal nen iki kita kerdaim ñak jum ñaaw suy gune diyo lay angal ñaari doomi nday ñoy tere Ndeysaan loolu mën ta ñàkk de loolu faw ñu wax ko ci bés bi lamb dañ koy woy kaay leen nit avancé tuuti drapeau bi avancé am na ku laay lay dara ci lamb ki bagage am na ku drapeau Seydou Kane xanaa mu tukulóor la maa ngi nuyu tukulóor yi jaamu séeréer suñuy jaam la ni ne alpulaar di leen wax mbadda tous les alpulaar et la sibaba bii di mal la grand alpulaar gaay Souley s'il vous plaît non bu def loolu yow tamit mbër imposé non jàpp leen si xool leen du lii non wóyu ma waa mais s'il vous plaît waa taxawal non boy imposé tey nga bañ a
waaw mais taxaw leen nii ngir yàlla mënoo dese ba ñu ci suuf la ko def wàcce ko moom voilà jeex na kaay kaay su la waaye kii moom métti na di du ngeen ñëw nii kaay seen waay laam ah man de mbir yi jaaxal nañu imposé ziar naa la xool caméra yi waaw ñu ngi doole ziar waaw di nuyu ñëpp di sant sama sëriñ sëñ Babacar Mbacke mu Kobaro borom Daaru Salaam ak Gaawal waaw di sant waa Ngaaya Pape Demba Jandal Mara di sant Baye Thiaré Kabiro dina soirée waa Malifar ma sala déglu rek waaw man soo sala déglu waaw di nuyu waa Malifar bu baax a baax a baax waa Casamance waa mën na soirée Pakaw Janaaba di nuyu waa Ndar bu baax a baax a baax a baax a baax a baax di sant nag waa Ndar fi ma juddoo nag waaw sant waa Ndar bu baax a baax. yow yaa ngi ci ñaata combat nit bi mooy sama 10e combat. ñaata victoire 9 victoire ren defet non 8 victoire ren defet léegi kii nii doomu jàmm gën ji loo ko naral lépp te du woon maa ak moom waay waaye maa xam ay Bib Diop la waaye maa xam ay Bib Diop la waaw du woon ñii waay waaye du woon ñii ay Diop de ñooñu la man du woon ñii wallaahi volcan bi ñoo ma yónnee waa volcan bi dama koy indi fii ak monument bi dama koy indi ba tax ma am seen rafal ki bu xeexee dama koy duma su bëree mu duma ko du bëree ma de dama koy noq Souley kii de daa mel ni xaw ma lu ma la naral waaye ñi mel na la lool. bëre bi sax normal la sax moom. est-ce que normal. waaw kii normal la. pour yow normal. non non pour yow lu ne ci moom. kii da ngaa xam ne saa bee wowul dof la yow. dof lu ko doon métti la wax lu tàng da fiy fekk. dëgg nga de xale bu ndaw la parce que alxuraani karim jàmm gën boo génn mbëri ko gën a ndaw la. te souvent fu ma la jàpp fu dul si ay jàpp jël la boo bëree ma daan la boo xeexee ma duma la ma la dàq bëre ma la gën a métti ma la gën a soxor. man ñaata combat man maa ngi ci 8 combats 6 victoires 2 défaites le 2 kon le 2 damay ñoxaliwaat sama 9e victoire incha allah. Maman Nari bi mon père est mort hier. Maman Nari bi mon père est mort hier. parce que maam bu gëlëm di njool ki amul koket amul bu gëlëm di njool koket amul parce que dërëm doo xeex doo bët lépp maa koy def maa ñëw xeex bëre duma la billahi du ko def donc kii ñeme ma kii wax jee bëri mbelam amul sopp naa ñeme ma waaye doo bàyyi la yow ay nga ma ñeme ma ay amul fa yow bay ñu ay maga bi nekk waayo so da bay fa yow bay do bay lo lew ñeme ma la déro fa da lan la wala jobé dama lay kirim da ngay dul wax wa tay na ko loolu moom bokk ci ñu jéggu ñi sétal ñu jéggu wa noppi wa baax na wa taxawal masa mu ñëw rek taxawal yow Souley wuyu ma da nga sol bul sopp rafet waa King Boisson ñoo sponsorisé Bamba nga sol bulu son bu rafet looy wax ci waa King Boisson wuyu waxal ci sponsor bii la solal bulu son bii looy wax ci King Boisson bi la solal King Boisson da leen wax maanaam nañ gën a ñëw gën a jàppale lamb barki Alxuraan lii dafa rafet dem sa gaale yóbbaale King Boisson boo demee dugal sa frigo tey la ñëpp bi wàcc nga naan génne coono ji ak énergie bi kii du dërëm ngeen di bëre drapeau ki nga xam ne moom mooy Seydou Kane di ab tukulóor may nuyu tukulóor yi encore une fois. waaw Seydou Kane damaa bëgg xam nga lamb ji mu jàppale ñu si comme moom lañ tuddee drapeau bi jour ba waaw dama war a taaral stade ba mu taar ma jàpp ci dugg ko taar ko kii mënoo ma capitaine la maa di feex la am na solo King Boisson moo la solal sponsor jox leen ndox jox leen boisson yéen ñëpp looy wax waa King Boisson. waaw ñoom ñoo xam li ñu bëgg rek yàlla na ko suñu borom moo tali waaw yàlla na dem ba yor leneen ak leneen di ubbi leneen ak leneen parce que bot mbaax la lu waa yow afit rek di sant waa Colobane équipe Colobane moo jóg di nuyu waa Afia si te ko ànd maa ngi bëggee ñoom Koña bu ndaw Père Sourou Fall Pitia Waagaan rek Baye Demba suñu kosi di nuyu waa équipe bi yëpp borom drapeau bi loo koy wax Seydou Kane waaw borom drapeau bi di nga wax moom Baye Ba la quoi